براما براما في بيت alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu magum si yàlla maa ngi leen nuyu di la ziar di la ñaanal yàlla jàmm di ko sàq si yow di amaan mbégte ak kontaante di ñëwaat di leen présenté seen émission bi nga xam ne Actu Fayda nag mooy émission boo xam ne da leen di présenté mboolem programme yi nga xam ne moom moo am si Fayda muy actualité yoo xam dafa am si Fayda bi yow mi tam soo bëggee am loo jàllale mu ngi jël sa numéro moom moo nekk noonu incha allah ñu jàllale la ko fii si seen tey jii nag dañuy jàll li nga xam ne moom mooy Pikine ginnaaw raay suñ jigee Pikine ginnaaw raay daal di jàll direct Gàmbi suñ demee Gàmbi nag daal di taxaw foofu tuuti daal di ñibbisiwaat suñ ñibbisiwaatee nag daal di escale Kaolack ziar Mawlana Cheikh Ibrahima Niass suñ ziaree Mawlana Cheikh Ibrahima Niass doo ko ñëwaat Dakar wax leen programme yi nga xam ne moom moo am Dakar incha allah tey jii nag dañuy commencé si Pikine ginnaaw raay nag ñu ngi bëgg a organiser benn méga xadara boo xam ne tamit yàgg nañ koo jàpp yàgg nañ koo tamit préparé ba léegi nag jàpp nañ date boo xam date juste la muy 26 novembre bii nga xam ne moom mooy 2021 incha allah nen amee fii nga xam ne mooy place publique bi ku xamul place publique bi rek soo ñëwee ba si marché waranka bi rek soo laajtee fa mooy place publique rek ñu la fa yóbbu incha allah ku koy jiite nag mooy Cheikh Aboubacar Ibnu Ibrahima Niass ak Cheikh Baye Mbaye Nazir ñoom ñoo koy jiite pour nekk si zikar bi nag mooy Soxna Khady Diaw moom moo nekk si zikar bi incha allah kon loolu nar na neex kon tey jii tamit dañuy jàllat ba lii nga xam ne moom mooy Gàmbi tamit am na suñu mbokku taalibe yoo xam ne ñu ngi fa di defar benn lii nga xam ne moom mooy njukkal baay te fépp fu ñuy njukkalee baay rek ñun tamit dañ fay am envie teew fa lii nga xam ne moom mooy am 28 novembre si lii nga xam ne moom mooy si monument Gàmbi bi ñu ko gën a xam sax mooy place Westfield soo ñëwee ba si Westfield bi rek den nag monument bi rek ni nga gis programme incha allah ñu kol baay la famille Dieng ñoom ñoo koy def incha allah bëgg nañ moo ko taalibe tamit yu nekkee Gàmbi tamit ñu mun ko teewee bu baax a baax incha allah suñu jógee foofu nag dañuy jàll wàcc ba lii nga xam ne moom mooy Kaolack tamit am na benn programme boo xam ni am na fa nga xam ni waa foofu nag dañuy jàll si lii nga xam ne moom mooy Kaolack wàcc ba si pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi di dem si lii nga xam ne moom mooy Fass Cheikh Ahmed Tidiane nga xam ni soo ñëwee Kaolack moom foo ko laajtee ni ñu la fa yóbbu daal di fa fekk suñu mbokku taalibe yoo xam ni moom mooy waa daayira Mafayi wal Mahabba macha allah seen tur daayira bi daa neex trop ñu ngi santaat yàlla baax le premier lay am muy njukkal Thierno Cheikh Ahmed Dem nga xam ni macha allah moom jar na njukkal si faydu lépp lu mu def si faydu rek nit ñi ñoo ngi siy teg seen bët te nit ñi ñoo ngi koy dund ñoo ngi koy jëriñoo ba léegi kon waa daayira Mafayi wal Muhabba ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax seen njukkal boobu ngeen def muy Thierno Alassane Deme bu baax a baax mu ngi amee nag Fass Cheikh Ahmed Tidiane képp kuy moo ko taalibe dem jege boobu tamit bëgg nañ nga teewee ko bu baax a baax suñ jigee foofu nag dañuy ñëw Dakar suñ ñëwee Dakar tamit moom mooy li nga xam ne mooy xadaratu juma Nayrul Mafas xadara juma bi nga xam ne mooy Nayrul Mafas ñoom tamit ñoo ngi koy organiser li nga xam ne mooy cité Aliou Sow que ñoom ay rafay xam ni ku nekk xam na ku ñoom ay rafay si li nga xam ne mooy cité Aliou Sow foofu lay amee incha allah waaw xadara juma boo xam ne tamit bu neex la kon nag moo ko taal bi yëpp ko kenn wuute incha allah lépp luy programme pays bi rek ku si mën a teew rek na si teew waaw na parce que loolu moom moo ñuy dooleel loolu te moom moo ñuy jëmale si kanam daal incha allah suñ jógee foofu nag dañuy jàll si li nga xam ne moom mooy Assane Dine mooy département de Guédiawaye incha allah ñoom tamit am nañ benn conférence boo xam ne ñu ngi ko amal le 11 incha allah le 11 décembre bi lañ ko amal incha allah bu gën a dem moo ko taal bi yëpp teew si waaw foofu lay amee si li nga xam ne moom mooy amoo 5 foofu lay amee incha allah te si terrain tamit amoo 5 loolu lañ ko bindee foofu tamit lay amee ku koy conférence nag mooy Cheikh Imam Aline Cissé moom moo koy conférence te conférence am moom ñëpp dañ koy nam moom su ñëwee Dakar boo wax rek waaw ñu ne fi bàyyi benn apprenti boo xam ni waaw boobu mu fii ñëwaat incha allah dinañ si mën a jëriñ kon tamit bëgg nañ moo ko taal bi yëpp tamit teewee yooyu bis yooyu ak programme yooyu incha allah yow tamit fekkee am nga tamit programme booy jàll rek incha allah seen baa ngi noonu seen numéro nga noonu seen ko liyee rek ñun nañ dugg si ñu seen jàllal leen ko incha allah
te tamit incha allah dina gën a law incha allah ñuy kontaan bu baax a baax di leen kontaanee bu baax si suivre bu ngeen dem suivre émission bi nga xam ne mooy Actu Fayda salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh